asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di leen ziar tey nag comme ni nga ko gisee seen écran bi rek dama leen indil benn mbir moo xam ne si wàllu am-am lay dox si wërsëg ubbeekaay ndaxte dafa métti chaque jour ñuy dégg ay message yoo xam ne day jëmee suñu mag yi suñu rakk yi suñu parents yi sax ñoo xam ne dañuy jooytu wàllu am-am te àddina bi ñëpp xam nañ ne xaalis mooy faj yenn aajo yi. surtout boo yoree njaboot yor ay soxla kon yenn yàlla may ñu ko ñun ñëpp yàlla rek moo ko mën a may nag yenn ñu ko yàlla may am na ñu may envoyé message ndax di ma laaj ndax am naa luy xërëm ak yu dem man yoruma ay xërëm yoruma ay fétis lu naturel ak lu baax li nga xamante ni tey doomu aadama dina ko jëfandiku te du si loru du si lore loolu laay joxe. tey nag loolu laa leen indil lii ngeen gis Wassintor Ninki Nanka lañ ko tuddee Wassintor Ninki Nanka bu ngeen demee si marché yi am na ñu koy am ku ko mënta am itam bu ma contacter am na lu ma si ut comme ni nga gisee ni du bari ñu fexe ku nekk bu mën see am waaye Wassintor Ninki Nanka bi kat da ngeen koy boolee ak parfum bi ñuy wax Bintu Soudan parfum Bintu Soudan chaque jour naa leen koy présenté parfum bu baax la biy dox si wàllu ubbeekaay moom di ko parfum rek dafa baax waxuma laa na nga koy boole lii ut si tuuti def sa kalpe ut tuuti tam si parfum Bintu Soudan ak ñoom ñaar gis ngeen waaw ngeen boole ko bu Bintu Soudan bu am kii bu xonq bi nag ngeen boole ak lii def ko saafara dégg nga si benn butéel boolee Bintu Soudan bi ak Wassintor Ninki Nanka yi di ko raayoo di si raay sa yaram da nga koy kii rek sukk ko mel ni lu koy yëngal noonu ba pare di si raay sa yaram lu baax la day xëcc wërsëg dalay tax am di la yomb fatxoolu ubbeekaay la kon mu ngi noonu fexe leen ngeen jëm ko def ngeen jëm a partage vidéo bi itam dimbale ñi nga xam ne itam ñu ngi ko bëgg te parfois duñ ko mën a am kon mi ngi noonu yal na yàlla def leen ñu tawfeex asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.